asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen xamal ni vidéo bi li ko waral mooy dafa am jëmm joo xamante ni bii dafa daan woo ay nit ci turu Serigne Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous daan roy baatub Serigne bi di leen digal ay sarax di leen laaj ab xaalis sunu borom nag weer ko ba jàpp nañu ko jamono ji ñuy àddu mu ngi ci gendarmerie bu Daarul Muxti vidéo bi nag li ko waral mooy ñi mu ko def dafa bari te wax nañu ni am na ñooñ ñi ngi ci biir réew mi am na ñooñ ñi nga bitim réew ñu bëgg nag képp koo xamante ni bii yaa ngi seetaan vidéo bii nga xam ni Cheikh Abdourahmane Mbacké ku ko xam ni musta woo kenn musta laaj kenn dara jëmb ji daal ku nunguwut a liggéey la te bëgg a tedd moo tax mu daan woo ay nit ci turu sëriñ bi ngir di leen laaj ab xaalis kon dañuy teewlu benn ci ñi nga xamante ni bii woowoon na leen di wax ak ñoom di toppandoo sëriñ Abdourahmane ba jël ci ñoom xaalis bu baree bari ñu ànd teewlu ko. alhamdulilah alhamdulilah. bu neexee yàlla dinaa am lu ma la yónnee. waaw incha allah. dinaa am lu ma la yónnee. waaw. dinaa yóbbu foofu de noonu. waaw. da nga ko yónnee. waaw. ma yónnee ko. nga jot ci. waaw. da nga ko def jaarul xaalis teg ko ci loxo dina nangu ak saafara. baax na incha allah. da nga ko def ci biir baat. baax na incha allah. bu neexee yàlla dinaa am kooku ma la yónnee nga di ko barkelee te fonk ko bu baax a baax. baax na incha allah. yàlla taxawu sàmm leen aar leen. amiin Mbacké yàlla yàggal la fi te wéral la. jërëjëf Mbacké sant nañ bu baax yàlla na suñu borom yàggal te wéral la. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo dégg ngeen kooku mu doon waxal soppi baatam ngir roy baatub Cheikh Abdourahmane Mbacké naa ko li ma la jox da nga koy def jaaroob xaalis da nga koy takk ci sa baat am na ko nee na ci semaine bi rek yónnee na ko 20 junni ak benn kon jëmm ji doon def jëf jooju ñu di ko wax Moustapha Bey moom ngeen gis ay nataalam nii ay photom jëmm a ngi nii joo xamante ni ku mu mas a woo wala képp koo xamante ni fàttaliku nga ni am na ku la woo ni la mën a sëñ Abdourahmane na ngeen xam ni sëñ Abdourahmane Mbacké musta woo kenn musta digal kenn ab sarax wala mu laaj la dara lii daal la ñu bëggoon ku ko jot nga xam ni lii mooy li nekk waa ji doon def loolu jàpp nañ ko ba jamono ji mi ngi ci gendarmerie Daarul Muxti ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf